Wow. Sí, no se puede tiempo ni rey. ¿Dónde es María? ¿Ya manda catrana? Sí. ¿Voxun? ¿Sí? ¿Sun de la lucir? Sí. No, yo veo que ya un poco más de cama y habrá más de cama. ¿Por qué no vas a un de la lucir? Sí, contar un poco con eso, no lo veo. Contar un poco con eso, no lo veo. Contámoslo a un poco de eso, no lo veo. No, por lo mejor no anda por lo que. Ah, bueno, bien. Por lo mejor no anda por lo que. Santiqui que tiene nada de cambio para cambiar lo mismo. Cambio para cambiar. Tiempo de Santiqui que fue poner a ser tan ahí. Tiempo para ir a la TV, para ir a la crédita. Y ande, ahora, ahí esto, esto sí es de malo. Ahí esto, ahí para que se marque, y me hago ya. Mami del candida, mami del candida, lo que más. Ya le digo. Cago para ver, insa a la. Tío. Y no, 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 kan baya akhir setané wala akhir khatwaron baya imanam di setané eh wala na ya por salti bi wala ko ron sal nako eh wala ko jallato ni rojal la adal setané eh dana ka jare sa ko jalla lam ko mudna solil wi na tan dum setané ya ni ta fa man setané ta um jalla na pa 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 waji ni dam na ko jalla waji ni dam na ko ki wage yon fu ka fa man ni to ak mena rek la kanu lam tram tin da ko ga bon ma galam eh ok tin manam ci amé ba nga dis eh ya metin la ko eh ya no andro ko tin eh wa do ci ko so dine bo stan lo ki eh foko tin metin lo bi ah dine ko no wa ma wat na ngal no ki foko bet no bi foko metin lo bi dine wa ge na ja ben ni wa ge re foko wat tin dal be ki no bi fi mi ko la ko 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 mi ko la yo wa mi de metin o wat na ngal dal bi ya get kan kon dal pour wa golay ta mo jale da tere fi wat na nga okin no affaire gi ne foko wat tin gi ne carrément na xawu da xana jek ma bi solo gi ne meta aju yalo fele yo ko dal kaga dela yi affaire ngan koy affaire gi ne lek lek wi ne na jate kan jalate ka fana affaire gi ne affaire gi ne wa affaire gi ne ka ndira ba yeah affaire gi ne ngone ko tay takko wala affaire gi ne rek onna nang da manam ko anne ka jalla wala ka rasal ci wala ka rasal mako wala tafanna yo aga akam na tay ne anone nakku jam bi anan dirim be dan do yeten kayo bu jinina anone nakke nakko de yono fu jinina anone ka naka ka naka ni ko o hay allah kayo bu jinina nangira naka yo hol yon bu jinina naka jinna na wata fi dora ba naka jinna o fi sako na tin ka an anza loram ki jinna fi dora wa nawat na ra yene leer sax sax bu ko leum ko ma defa ngal sa te fa o mo fa ga sa te ni ko tabi del maga ndax ko juro ma ko ngor ndax sa dako sutama ndax na fi ita ndax ko jek maga ba ga sta an na ko di ko den na ma nga juro ko wol te diga ko ngor diga pangol na yelo ba diga pangol ya diga pangol fa diga curap na re ko non bi non diga mi a curap na mi do ko hodes kam jega pangol yaay fi tongol fa bo bare dan fa ko res kam len ge lakas ka yon tuma bo mbad na tax mu ñu le ra na lu yo ka di lakas ka yon tuma fa ba o bura na pangol yaay fa pangol fa ko ka ho le bakal mi ne ho le bakal mi ne ka di la dam bu bit na ro o di na bu tuma mu met da amone ni la ga bu tuma o bit na ga ta de ka amone kam yon fa tin jura no ka ga dura dura no kaga eh ajega na amu yo kay jall e kaga ke yon tona koy bugam leneen comme tan ak rekta eh ke yon tona cheikh say la ngam ke yon tona way aja mo ko poser une question yi wa wo bay ke yon tona ko la tan ak aja bay karo bay kon poser une question aja cheikh merci nang mo ko la fossi mangolo fay defa ko sobu mo ko fo are wu le 2 juillet mais rof na itam ara adresser ko wow e jangona parole laye o xoya tanga pa passer kan baro wallahi leru do ay ndakuit mene deuxièmement la yandik o jalang le ko wakin ni o fo o fi def kar ko ne xam xam bo parce que la cheikh jalang wa bina ko el cheikh jalang koy wan rek cheikh jalang andak tan ka ka yeah alim ka samas ndim ci lay tam yeah ko fi ma mi anna ko wadis ke bu ko xama ala me kam bu ko yon ko la fi eten yon ko ala te bu ñu ñu kaga kenem la ho ga me ara ya ko ma trave mi musa bu ñaj ma no kin tafi ala mo de mo tafi ala par no jara ko ala ñu ko ma na wa ko lay xol mi ko ci ñu kin fi adam kaga ñu fi anna ko wala kon pan kon kené o jala rofé wu fo hof ko jang parce que rofé wu ko jang kino mo ñala ka da
xam xam ci xom hotel dege te ka jang kuma umbi la walen jang dirang hotel dege te ka jang kuma umbi la haa nga mo balenge kam jang na ko hotel dege en digel na rob yono kam fe o ifa fosol wala ay sa fa ba ko kam koran na ko ni wala o kin to wala asatu fa ay war ala ci ko adna haye afam la ko xale ko wala do to bes o fa ba mu fa mu yon ko o en en def mi non dakar ndan e waral ma tok da ngar na da me ko ma la tim defu ye ci am na tim jël na de gi o fa na da ko le Et à chaque fois, tu gardes nos questions là, parce que c'est quoi tu fais fier une ingérence comme niare au bout de guerre. Au de guerre, t'en dois quoi là comme t'en dois quoi une année que. Donc de guerre que encore t'as au ingérence le voten, dis où on doit faire pour nous chercher l'off. Au de guerre que mais, j'ai quand même commencé une nouvelle là comme. Donc, on parle avant de courir là. Hey, bonjour. Yes, na jom nyara sama orang tak asaman tu. Anda kena akan cari nasi tengah tu ye. Asaman tu, anda tengah buat apa? Asaman tu, ikan air, anda kaya hidup cuy. Anda makan di kuali ini yo. Jika justru anda kamu justru naga umur aja ni. Kau nak kuat dia, apa dah ngaji jom melu asaman tu. Arab kuat dia, kami pesan dia. Ken nubat ini buka anda tiga yang go. Tiga yang go. Tiga yang go. Ingat itu abnormal tiada tina sah TV. Sa defé akom nga fokop mayu salti ki mayu alay nga akeke wela nga amene akoma hin sa jegam salti ki anan matala ro fe xara de bo fet roné lo lay ro fe de ba boulé o kino kin dal alay ak tameke to lay dena komé mi dal ke jabbaté ndawé hay dakuit menen na man to ku kin lay nameke to yam ku kin lay nameke fato wa ak ko nga wen fato lay keke mi lay um ina abugo lam tok actualité actualité tendo fi ina mbabrano élection législative ina ora nga maga ñaari at yoxdu ndokoy no présidentiel ke da ga changement o gref na men carte na mofka na wala kas na mofka sa tv itam inga attention ke sa tv waram ve mayamen talike accident ke mayamen ah sa tv itam imbabrano élection législative ke itam harof ten ke nonu an nay roba timla an nunga a harof ke ga ona ten o sia sa ya mo imbambeto waaw kené lay adam batati ni ni koy kam la dene afar ko la no taxata ko ndok lu kaaba afar ko lay djum tin na nga taw la djum may fe na ka na ki djena o djir ni sa te fe ko mo na ko na te kam la udene la fay yo manam yulu am ne ka djig djina ba be tan ko hakka de mo la ba ge yon ko sa bi den ta woro le minam ta amu ko na ka to pan ta la to ko fi anan mo fi ramo te gani ko mo sino te gani so ko la hay bo ta ni ki za am te wo ta tin lantal akom la tangay ta akom tawat ni to bodang wait na mo ni sawar na yen ko kan rek to an to kana diskan ka di diva an may karok ka de ak diva do am politisé tu atam me to rok na khaki ni lu asu tali la dina ko dambi an din wala sadaqa gala ko wat ni nang gala ko wat ni sadaqa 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 fi haro sadaqa fi kam la dina fa dambi anam na kubal fon na karam na kubal le fa tamar lu ma gole na kan le afar ni ken ga ko ko xay wo ko wadou jeng nga xalis fi in sax sadaqo senegalo ko jeng na xalis fi in daga dalo ko gele ko har da senegal daga andi nga jinda am ne kar fi min ta war bis min ñaaru fi ak ñaar afa wala xata defa umar ndig ne tam fo gamay lay atena kom no ndig ne yam no inoy no ndig waxtu fe ka jiga wa ne lay atena fo gamay akom ndig ne arab ke anan lay oten ndig ne kam len na ko yaxena ni kam la dene ka wi no bagna lay bu fu panje la gele ndig de ka ja dono la alle ka rakna ni ni ka rakani ni da kenni on mbuga nga wona tan do fiye wona jekke ka garu hono digne keke ko jala mamadou jogala mo lam tango tan deke kene panne ko lamin bina ci ka na panama o haro pena woni wosom no wona do rombo na jala ten aber kene arba ngana min ini mina jala na ko arba nga onde jala mo onde fa fes wala ke ndefa pelis na jalla
fa pesoy jallo granda ko tole o nga wala ko tole o nga damita da na ko onde bonde o ten jallo onde bonde o ten na jalla onde bonde o ten jallo kun na fa po ho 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 wona jola jala wona jala ta maga wona jala ma kon yi koy umlab tanga tan wi roki duna jafé jafé oleng jegiro ten jafé jafé oleng fanti lang chalel ke ah oleng fanti lang chalel ke oleng fanti lang chalel ke yam ke anone aw orang ko ga mi ha ko ni kilo ka ga yam rahmatin jalla ko nya bagna hay musim mo de te jafé jafé dir ko de ti del tax musim mo de ko ka ga insa allah wa bi muske de na ko lam to gitam no chal ke jalla bar ho ga aten ho wa wax de allah sante amara ba ba daw pañ mëñ do daw pañ té mëñ do xolu la yo daw pañ té na xar nan te bëggo na wa kino ci xolu la yo def no nakal leeru yo na foga nak nga da nga ba da no na xuna nga waru da war ta na xaruf ke xaruf yi xaruf ke lu lay ka xolu pañ no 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 pañ ke ne tikkel ci ka len ten bu no ta dik kan ne a xaru pañ no xu gombo lu na bu fi indi xana mu ci fan xana mu ci fan pa en refu ye doxto walum ma ko di ko walum di werna fa am tole yeah la dio ko wagna ci kerf na asi xeyya ci xeyya ci xeyya ci xeyya ci xeyya ta si xeyya o tanga ko ba ma rdu no biya do biya ba man ko ala ta man biya lo ka wo ma ma e kar ko na kar no dom ye o ka sangal bu da ba fajal bis lo ba ndang do bis lo ba ko mo to ko le ma si ka le o ko min na fajal fajalo gaska padelo nga ta ko nga ko dalu ko minte wa lokso la na kam ko o fata na tikale ta ba ba ko o diga padela ga ku ma ga tikale o padela o we sin ke ni den le ma o ma o ka tikale na padela ni ko tuna padela na tuna padela na ko tuna padela ma o padin ka tikale o ga sta ta mo do ko o pin ma ga ko bi ta padela o fata nga ko ni no bi ni de la ta nga o te o ta bo ni nyal ta dik ara nga ko ta bo ni nyal na dengo ni so hon to ba la to ba kom da bua an fanyos so demo orte na ko dit non dum ya ko sta o wa to kan ren o fa danga o to tof kan ya ren na dum ya ko dit tin tin bota at to hal na so o do hala ka ka bi na ngal o fa sin o ka danga o fi in bi o fi angan na to ala ngal na do ko ta ala ngal ko an kamel ko den le andiki o djé dakin na arrière sa ajiga le andiki en 2017 trokono hoy yero ko na hoy génération musoko men yero ko man na fon ako man la hola et marfiya ga ma so a fa pa gan no hola ga ko ko hola le gudi am na borom man ibu da fa hare ko ba blanjugan samay blanjugan faros Tu sei ingre. Rosa Nyahar. Nyahar. Jane mi jane. Pa Siri Zengo. Siri Zengo la ingre. Pa Santigi de Tembara. Ho la ba ho de bit awra ho Albertin, Santigi Albertin. Ah, po mare. Ko Siri Zengo adu ngro koy? Siri Zengo adu ham ngol. Siri Zengo adu ham ngol. Wa mo la yam sal sia Siri yam na Siri Zengo kala na ngol. Ya ga na food team ha ko na me. Na pante ko ya mu ko hode kuna diga hele na dana ka wara ka hode to bonde kire ka tabano ba ba ande ga men diga wala ngena la no ko me to kidanga a ki no haro ka ko mu hore le ya to kadanga a ga to ka ta ga fu da diga mere to na koi diga le na o ay na ga ka na ga ka bin ko fa sa pa da na dum na ki ola ba ubara ga ki en ko fi an no buje ko ka ne le ni ko ka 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 ka
ko fi indi de do xala nga muktu witen rek so muktu wala bas ko fi alan ko ñal lay ko gëna nga ko fañ ñof do minna bu nga and waxale ka ko ñam da fañ ram ko fi alan ñal lay 5e jour na xal ko fañ ñam minna barba kam ga anu xoy salti kilaye bin yo sakna kay bindi sakna ade sama ade sey mbaani ndakuy da nga men to ko layka rapidement boku fada ke win nga kiran to amaya kam bi parfois ko itam u ga salti kilay wi lay hop alay an ajiga alay an ke nam dalta okay ke onu fa ka no fa o yenga na hom balaw lay bu pare ta jabel ni na ma demora parce ko kit wa ga bu pare itam ta jal ta tourner comme din jom I'm going to go to the house. Saltigi kam la ondi ki saltigi metrafna bu sakna ma ngal saltigi le waralna din mayru metrafna salma ko tan ko metrafna ke bu ngal ay magat ndefu ye bu xat uma ro fay la yam ami ma gam ma ngal saltigi tek haye han bortal ma xam ma xam taram bu anaka taram la ro ko yo mon ñama de mon ñama dagre lay me gam ma dagre nda ko ma ngal saltigi o ko taram ko na la yo xam taram bu la ro ko ye tam ma dagre okin karo kel umahande so karo kanno ma de tam ma de wa ka gaji ga daw ma kanne sal tigi olle ngare fa no sate olle ngare fa no sate me kam gandi ki ko ne o ko na won do nga o ko nda alani na ma kanne sal tigi ka tan dak ma gel no sate wale jam ka fa ne kala mo te ke na gale mi de kam ga pan wa kam ga okin fa pala ya o biya la ya mala fa porte wala ya biya la ya mala salti ki ikadu fa kam sate ke do ko ka ne hokka iga aga ko fa wa ko do ne salti ki fa ha ya ha asal mako ra bangle salti ki fa asal mako salti ki ka sal mako ka la yo ba salti ki asal tigi dar lai kam Leran kene son ko ngi ko ale tan tigi ala. Sal tigi ala ko ba. Asal la ko rale. Ala ya sal tigi be yekene. Wala tigi garan zati ba. Ka anone tig chabe nyo ka ne sal tigi wa garano a. Ta ho we nefna no den robo to nefna sal la ko ra. Ala dine bala fe na gara nangam ti hanu an fe. O lay ni xam bi ten nangam ke. O lay xam bi ten nangam. O lay xam garan ti nangam. Ta ga ten do sal la ko. Ni toy chef sa. Grand certificat salma ko magale di ci ci comme ça na xere tatou li ci tabor ci tabor yi koy di na ko ko ci ndur kon ci ko defé na la bu baax ba na la ol wa ci ñu na la bu baax ba wa ñu santé di lay jërëm wa légui dafa am lu la bu baax tout rek da nga am sarax bo xamné dem ko wax sarax nit ci tel sénégal yépp sarax bo xamné def ñuy ar ar rew yépp képp ku ci dafa rew ci la bok sarax bobu la bu nga wax ko ci lo waaw wa sarab dama la ne dafa am jini bo xamanteni manam dafa dugg senegal waaw da ko ko fi indi homme politique la waaw mu duggal jini bi ci nit ni manam sen bok waaw bo ñom dañuy def lo xamanteni manam du sen ciobare ci sen ciobare legi man la jini bobu bo len ko ngi genn ci senegal waaw da ngeen koy reel nag bu ñuur wa nag bu ñuur ak nag bu weex waaw nag bu ñuur bi dañ koy def ci geejji bo ko reey dañ koy sarax geejji waaw bo ko reey dañ koy sarax geejji dañ koy sam wala dañ koy non su la ci neexay nga rañ ko lu dem yob ci geejji dañ su la neexay nga sam nga tan ko ci geejji mais bobu ci geejji moko mom geejji ko mom nag bu weex bi nga def ko manam boy jëni senegal ci geejji bi daal geejji bi waaw nga def ko mom nga def ko ay sam nga sarax ko nit boko defé jine bi dina ñibi ci jëgolo waaw ndax jine bi neena la defa soxla ñaar fu nit ak ñaar bala indi wara fallu to fallu waaw lolu leer na kon nak lolu ñu dina doko mbokk yi ñu ñewon fi ci geejji way cheikh sissati bi cheikh say mu wax sarax bu reey bo xamne sarax bi ñepp la ëkkal kep kuy kilifa to man ko def def ko président de la république ñu la koy wax bokku mu ne def nga def ko opposant yi ku ko mëna def nga def ko ndax réew mi am jam ndax jam lu dul jam jama ko gën te ñun jam lañ soxla ci réew mi yalla nako yalla def ci suñu baax xaar ko de lu ko la dafa la do
dem ba fa la kandes et tan non sante am nga sa mo rokati am jam ya sa mo kenya jana senegal ya sa mo roga matan na non pour mo dal par ka ya la rog sini borom fi am na non gidma itam mo roga es pour say lu fa asan bor mak tam saxle wa arona itam damir ilmi engat na rek en to ina non merci ndam tel jere be ndam ti ala ngale ndin engato Aw, lap tiri nampi nyongko tengket, awak ikut aku. Usia pak Hasan, pasir sak, adik yang medan kat nama Arifin nanang kan, terlebih makul. Nama Arifin lang, Arifin umam. Ha, makan ini bagi bapa. Arifin bapa. Usia pak Hasan, pasir sak, medan kat nama anda mir pak ambil lengalaleng, kata bogor ayo nanti. Walau tak. Kondisi ni ada. Laga. Iyo. Teroga anak kat dia. Nah, dia kain. Ucap baru. Teroga anak, cembar muda makau siapa? Laga dia musuh dia dulu aye. Dia sombong tu anak musuh orang. Ada angan yang gomir, kalau tak musuh berapa ni? Yang kamu kespadi nombin batu kespadi ni batu kespadi. Jauh kamu tak ampakal borwa ane kayu nama ni. Ayah kamu kata yang kita yonna. Kita ngabang borwa. Ada angan yang dari jalan yang awal berubah ini. Kena ni. Kon aja itu korit kena kon. Ucapan apa asam? Ah, angkat pasir saiz mahadona yuk koi ah ada yang warlo. Ini bagian bad mara. Nung aja ini nyamrek. So arin arsipne. Baik kalau kiri apa? Nung arin aram baik kalau aram mudijom mikro sentral arin aja yang jamot. Isim nasi negar anje joko pejat. Gim muka pahu itu. Nung dalan dengan ini kerja boleh ini jawab tanda ini. Ini joko nanya. Wassalam. Wah, salam. Mereka itu boleh ngambil memang usaha. Iya tahu. Nah, gim marin. Iya. Sanca arin yang kat lele ok ini tu. Jadi misal tadi kalau kasulakas Senegal nyuruhin, saya dah lupa ini dah. Amin. Jangan jalan apa-apa. Terima kasih buku ala proyek. Terima kasih buku. Okay.